Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki daara ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen balu àq di leen balaq nga na yàlla boole ñu baal bi jaay nabi Mustafa. Dañu fas yéene rek tàmbale ak yéen suñu téere bi di wax di Maxaaliqu Niiraan. xam naa nag am na tuuti luñ ma jàmbat ci ginnaaw ci PV bon ma ne ma darsi yi day xaw a gudd kii jàng di door soo ko joxee ba dars bu gudd ba ëpp pour mu comprendre ko day jafe. xam naa kon dañuy jéem a wàññi dars yi tuuti rek su ko defee ñu jéem a doxal yàlla baax na. waaw mu ne bismillahi ñu ngi tàmbalee ci tudd turu yàlla sunu boroom arrahmaane kay xéewal mbindeef yépp ci àdduna rahiimi tey yërëm ku ko soob ci àllaaxira wa salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana kay sunu kilifa muhammadin muhammad wa ala alihi ak i ñoñom wa sahbi ak i sahabaam wa sallamate musal ko tasliman ak mucc mu ni maxaaliqu niiraan tëjikaayi sawara yi maanaam jam'u la ay tëjukaayu sawara wa mafatihul jinaan ak ay ubbikaayi àjjana mu ni alhamdu ak cant lil ilaahi ñeel na sunu boroom rabbil alamin kay boroom mbindeef yi suma salaatu topp xéewal wa salaamu ak mucc kulla xiin bépp jamono ala allazi yal na nekk ci nga xam ni xatam moo mottali kullu nabiyina yonent mboolem yonent yi wa amata jiite na kulla mursalin képp ku ñu yónni minzil niam jóge ci boroom xéewal ya sayidina kookoy sunu sang muhammadin muhammad wal ali ak i ñoñam wa sahbi ak i sahaba ibadi zil jalali ña nga xam ne ñooy jaami borom màgg gi mu ne haada lii nag wa innama alayhil mu ne naka la nga xam ne ca la nekkoon al muxtafa ka nga xam ne moom la ñuy roy mu ne li kasratil jahli ngir réer maanaam barek réer ala naasi ci nit ñi axtafa nëbbu na mais daal na nga yëg ni la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon mu ne nëbbu na ngir barek réer mu ne wa tabiatha topp na ko siiratu sahaba jaar-jaari sahaba ya zawil xudaa ñi nga xam ne ñooy boroomik jub wa nuuri ak leer bil ijaaba ci nangu ci ñaan gu nangu mu ne summa topp nag talaaxuma topp leen haza lii haza xudaa suyooxi njubug seex yi mu ne zawi tuqaa ñi nga xam ne ñooy boroomuk ragal yàlla wala ilma ak xam-xam wala tarsir waru suuxi ak njub mu ni salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom man ka nga xam ne jalaahu moo ko feeñal muntaqaa muy ku ñu tànn mu ne xutwata man muy jiital ña nga xam ni lam muy jiital képp ka nga xam ne lam yekku nekkul min ahli tuqaa min ahli shaqaa di bokk ci way texee di ña min talabil wusuli ci sàkku ak yegg lil jalili ñeel aji màgg ji fal yaatasim na jàpp man talaba képp koo xam ne dafa sàkku al wusula egg lil jalili ñeel aji màgg ji muy sunu borom fal yaatasim na jàpp bi sunnati rasuli ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bi an yulaazima mooy mu taqoo bi an yulaazima mooy mu taqoo mu ne muti an aji topp joo xam ne laa yamilu du jeng fi zahirin ci zahir wa batinin ak batin ani sabil walif yoonu yàlla mu ne yaquuduhu mu di ko wommat bil ilmi ci xam wala ibada ak jaamu yàlla kama yurabbihi ni ki mu koy yare mu ne
kama yurabbihi ni ki mu koy yaree bi tarkil aada ci bàyyi aada mu ni fa kullu man képp koo xam ni mu ni i'tazal beru na qabla wusulihi njëkk bala moo yegg ci yàlla mu ni walam yurabbihi te yaru ko murabbin aji yar xat kamal joo xam ne mat na mu ni kon xam naa dañuy yem foofu ci darsa bi tey rek mu ne mi ngi ginnaaw bu mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yëgal ni li nga xam ne yonent bi nekkoon na ca daal réer na léegi làqu na léegi ngir réer gu bari mu ne te làqu gi mu làqu topp na ko jaar-jaari saxaaba ya it làquwaale na ni moom saxaaba ya nga xam ne ñoo doon boroomi jub mu ne topp na ci it njubug seex yi nga xam ne sëriñ su mag sa nga xam ne ñoom ñoo doon way ragal ña yàlla ak boroomi xam-xam ak boroomu njub mu ne yal na yàlla mi nga xam ni moom moo feeñal yonent bi te tànn ko mu ne yàlla na julli ci moom yàlla mi ko def muy njiitu képp koo xam ni nekkul di way texee di mu ni képp koo xam ne nag yaa ngi sàkku yegg ca yàlla mu ne na nga jàppandu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag li la koy may mooy nga taqaloog aji topp yàlla joo xam ne du jeng mukk ci zahir ak baatin walif yoonu yàlla mu di la wommat ci xam-xam ak ci jaamu yàlla nim lay yare ci bàyyi aada léegi képp koo xam ni dangaa teel a beru balaa ngay yegg ci yàlla mu ni day yaa ngi xuus ci géeju alkane te doo dikkee doo fa jëlee lu dul doo fa jëlee lenn kon loolu mooy sunu dar sub tey ñu yemandi foofu ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala comme niñ ko waxee rek ñu di ko def par page parce que comme gars yi dañu wax nañu maanaam ñaari page yi day gudd ci ñoom moo tax ñu def ko noonu baax na yàlla nañu yàlla dimbali te yàlla defal ñu ci dégg ak topp jërë ngeen jëf